asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi nuyuwaat baax di leen siyaar ñëwaat ak yéen rek ci suñu jotaay yi nga xamante ne bi baaxoon nañ ko amal ñu ngi fàttali bu fekkee abonné ko nga abonné activé cloche bi te it nga aimé vidéo bi te nga partagé ko ngir ñeneen mën see jëriñ tey nag li ñu leen indi doon mooy njumte yi nga xamante ne ñu bari ñun dañ koy def ci tabaski ay mbir yu baree bari yoo xamante dañ koy def bokk na ci mbir yooyu rek bi ci njëkk mooy ngay rendi sam xar laata imam di rey koo xamante dangaa dem julli ji ba ñëw bi nga jullee ba pare rek nga ñëw rendi sam xar te fekk bi ngay rey imam reyeegu wala sax nga rey avant ñi julli ji yooyu ay njumte la yoo xamante ni mën naa am ñu di ko def koo xamante ni xutba bi mën naa am daa yàgg rek nga daal di jóge ca jumaa ji ñëw rek rendi xar mi parce que rendi imam sa tabaski da ciy baaxee di ci yàqoo kon loolu lu mat a bàyyi xel la bul rendi mukk li fekk imam rendi lu fekk yow gisoo ko wala ñu wax ne ne imam kat rendi na ba pare kon loolu nañ ko moytu bokk na tamit ci njuumte yi nga xam nañ koy def muy ñàkk jàpp ba pare di dem julli ci tabaski moom dafa mel ne ak korite julli googu ñuy julli ñu baree bari ñun dañ ko jàppe mbirum aada nga xamante ne julli gi sax buñ koy defee mën naa am duñ jàpp dañuy jug rek noonu dem julli loolu njumte la dañu xam ne julli googu noonu amul benn julli boo xam ne ki war na ko julli te jàpput kon nañuy bàyyi xel ne buñ solee suñu yére yi rafet nañu jàppwaale doo ko dem julli loolu it am njumte la boo xam ñu bari ko def wala sax nga jàpp ba pare si jàpp toj nga bañ a yeesalaat daal di dem julli noonu loolu nañ ko bàyyi xel bokk na tamit ci njumte yi di rey xar yeneen yi teew loolu njumte la boo xamante ni dañ koy def mooy nga génne xar yi koo xamante ni li ngay rey yi xar dafa bari nga génne xar yëpp teg di jël par benn di rey nga xam li ngay rey xar yi yeneen xar yi ñu ngi teew di gis li ngay rey loolu noonu loolu njumte la boo xam dañ koy def nañ ko bàyyi xel bu baax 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 ndax xar mi boo koy rey li jaadu woon sax mooy nga nëbb leen yeneen xar yi nga nëbb leen nga xam da ngay génne rek di ñëw nga xam boo dem ci gët gi di génne sax xar yi ñoom lu xam lu xew dañuy gis ne bu dem daal du ñëwaat waaye di rey yeneen yi teew loolu njuumte la nañ ko bàyyi xel su ma nee ñàkk daal moo gën surtout fekkee ne da nga am espace boo xamante ne bi bu rëy la ci sa kër kon xar yi nañ leen nëbbu di leen génne par benn di rey waaye buñ leen rey yeneen ñi bañu teew bokk na it booy rendi xar mi nga bañ koy wan jaasi ji wala paaka bi nga koy reye loolu it njumte la wala it paaka bi bañ a ñaw nga xamante ne bi boo koy rey mën naa am rey bi day yàgg kon jaasi bi wala paaka bi nga koy reye na nga ko ñawal bu baax a baax a baax nga xamante ne bi doo xurñoñal xar mi bokk na tamit ci njumte yi nga xamante dañ koy def muy dafay rendikat bi ci ndawal gi nga xamante ni rendikat bi dangaan ko kat boo rendee ba pare ma daal lay natal ci ndawal gi jox la mu nekk sax fay wala nga jox ko der bi mu dem ak moom nga xam si loolu mooy nekk fay loolu njumte la kon rendikat bi fekkee dañ koy fay li ñu bëgg mooy nga rend nga fay ko xaalis mais nga di ko fay ndawal gi loolu bëgguñu ko wala nga di ko jox der bi nekk boo fay sa pare nga jël xal der bi dem ak moom mooy sa fay loolu njumte la kon bu fekkee dalay feesal na la feesal ngir yàlla soo pare soo koy may ndawal soo koy may nga may wala nga di mais di ko fayee nag loolu njumte la boo xamante ne bii lu mat a bàyyi xel bokk na tamit ci njumte yi muy denc ndawal gi nga pare koo xamante ni li nga yor ci ndawal dafa bari maanaam seen waa kër bariwuñ mais seen xar yi dafa bari nga jël xar ya ba pare jël ndawal gi denc ko ci say frigo fàtte dimbali way néew doole yi ku ne xam ne ne bis feet boobu noonu am na ñu bari ñoo xamante ne bii seen loxo jot seen ginnaaw kon nga denc ndawal gi fàtte leen dimbali loolu njuumte la boo xam ne ñu bari ngay def nga xam seen ndawal moom après dañ ci saraxa dañ ci def daal dañ koy téye noonu rek di ko lekk ba mën naa am sax mu dem ba tam xarit wala après tam xarit loolu njumte la kon ndawal gi bëgg na lool ba pare nga saraxa ci surtout nga xool ñi nga xamante ni seen loxo jot seen ginnaaw nga dimbali leen ci
loolu bëgg nañ ko lool ci ndawal tabaski. bokk na ci njumte yi muy ngay jënd xar mu rëy lool ngir puukare. koo xamante ne dafay jënd xar mu rëy jubluwu ci dara rek ngir ne wane ko ngir ñu xam ne kat diw sàngam xar mi mu rëy nii la toll. loolu njumte la. wala sax nga yor xar mu ndaw mais di ko làq nit ñi ngir bañ ñu gis ko, wala nga sax nga jënd bëy wala nangam di ko nëbb nit ñi ngir bañ ñu gis ko. te boo jëndee xar mu mag bëgg ñëpp gis ko, loolu njumte la boo xam ñu bari dañ koy def. parce que loolu soo ko defee rek leneen lu dul yàlla dugg na ci, te leneen lu dul yàlla bu ci duggee rek mën naa am ñëw nga sonn ci jëf ba pare doo fayee ko ëllëg. kon loolu nañ ko bàyyi xel. bokk na ci njumte yi ba tey muy koo xam dafay leb xaalis bu mu jëndi xar, wala mu leb xaalis boo xam moom lay jënd ay yére yoo xam moom lay sol ci tabaski yi. te loolu nekk loo xam ne après da koy jural ay lor nga xamante ne bii après daal dana ci dajaat coono bu metti ngir fay bor yooyu noonu. loolu nañ ko bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel. parce que bañ nangu ba tabaski sax ki nga xam moom la war dëgg-dëgg bu fekkoon moom lañ topp, yaakaar naa kon ñu baree bu tabaski. waaye su fekkee nag yàlla dimbali la nga xam loolu boo ko defee après moom doo ci sonnaat, man koo fay di tee di dund. li ñuy bañ mooy nga def ko ba pare mu lay jurlaat ay lor yu metti après. loolu mën naa bàyyi xel moom it, te ñu bari dañ koy def. bari na ñoo xam muñ tabaski pare après moom bu gaa yi di noos ak nangam ak nangam ci ay problème dong la ñu nekk, ndax xam nañ ne ay bor yu bari mi ngi leen xaar yoo xam ne après war nañ ko fay. kon loolu nañ ko bàyyi xel baax. bokk na ci njumte yi muy moom it fàtte sa wér-gi-yaram. ku ne xam ne ndawal dafa diis, te it am na loo ci jël loo xamante ne bii mën na laa jural ay feebar après, wala sax lu baree bari. kon nga di ci lekk lu baree bari ba mu lay jural ñàkk wér-gi-yaram après nañ ko bàyyi xel. bokkoon tamit ci njumte yi nga xam ñu bari dañ koy def muy di def ay sacrifice ci biir tabaski gi. lu mel ne tabaski nga ci def ay sacrifice yoo xamante ne bii bokku ci. lu mel ne di jël béjjën baag wala nga jël leen ci der bi wala ci deret ji wala nangam ak nangam yoo xamante ne bii tamit loo nga ci amaat beneen pas-pas. loolu lu mat a bàyyi xel la, te ñu bari dañ koy def. ñoo xamante ne bii dañ naan nu tuddati seburit bi nangam ak wala dese yi wala ñaan bax gi wala béjjën bi boo ko jëlee def ko nangam. yooyu it ay njumte la yoo xam ne yu bari dañ koy def. parce que loolu yaa ngi doon def jaam yàlla bu màgg far raxaale ca ay mooy yàlla yoo xamante ne bii xamoo sax bu ëllëgee lan moo ci war a fekk. yooyu nañu ko bàyyi xel kon bu baax a baax boo ko defee ñu taxaw foofu noonu ba ëllëg ñu ñëwaat indi leen yeneen ñi nga xamante ne bii amaat na incha allah. bu fekkee vidéo bi am na njëriñ boo ko fàttee aimer te nga partagé ko. kon waaleykum salaam wa rahmatullah.